dañuy accentuer aussi ci nit ñi après corona bi yan mesures lañ war a jël pour empêcher encore naka laa koy mën a tuddee lu amoon di amaat faut pas que maanaam tey jii ñu ngi ci corona bi rek ku nekk jël ay mesures district pour mu bañ ko dal donc après ça est-ce que dinañ mën a jëlaat yeneen mesures yoo xamante ni pour loolu bañ fii ñëwati ko. xam nga loolu boo xoolee kenn ku nekk tey war na si jàngat le président de la république lui-même tey bu corona jeexee maanaam évaluation war na am kenn ku nekk war na xool yan mesure la ñu jëloon mesure yooyu ban impact bu positif la ñu jural est-ce que solutionné nañu benn problème bu ñu bëggoon solutionné sax te mënuñu ko woon far corona bi ñëw mesure yi tax loolu ñu solutionné ko léegi nag est-ce que loolu nan lañ mën a def ba maintenir ko par exemple man su ma jëlee sama exemple croisement Kër Massar wax naa la ne la maintes fois def naa déguerpissement maintes fois yuuxu naa ci télé bi def plaidoyer ne état lii mënuma ci dara yaa ma ci mën a jàppale Kër Massar 25 kilomètres carrés la plus de 500 000 habitants la 13 éléments de gendarmerie laa am ñii bu ñu nekkee ci biir brigade ba di liggéey ci dossier administratif yi ñi nekk ci enquête yi ñi nekk ci tali bi ñii di yóbbu déferment man su ma soxlaa man mairie pour bëgg a liggéey pour ne kaay leen puusal ma ñii sax mënuñu ko surtout foo xam ne nag Carrefour la 100 000 personnes di fa daje mais tey jii bi état indee les moyens indee contingent def teg dispositif ne kenn bu oto du fi stop ndax rond point la kenn du fa yebe nit sax du fa taxaw da ngay romb jàll kenn du fa benn commerce ubbiwu fa tey jii gis na benn ambulant taxul foofu di jaay maquette marché noir ba fa nekkoon portable kenn xamul jaxasoo ñuy agressé këf téléphone jaabur yi tey loolu yëpp amatul bi ngi féex ba pare rafet population bi yëpp kontaan loolu nag tey état war na xam ne lii mooy garab bi lii ma def nii kat moom mooy solution am naa ko léegi nag su jàllee état moo war a mën a maintenir loolu pour que loolu mën a continuer ndax lii kat ñëw na nekk lu positif population bi apprécier nañ ko beneen am na beneen affaire dégg naa benn ku am tur moo ko doon wax ci dëkk bi mu ne Macky Sall am nga son excellence le président Macky Sall am nga solution parce que reykatu nit yeeg bandi yeeg agressé yi bëri woon na fi waaye tey jii bi nga génnee armée bi tey couvre-feu am gis nañ ne tey couvre-feu bi réglé na ay problèmes yooyu yëpp daan am ci guddi gi mais tey même bu corona jeexee couvre-feu war na continuer waaye xëy na heure bi la ñuy pousse heure yu gën a guddi waaye couvre-feu am na lu mën a faj kon donc bu corona jàllee yaakaar naa ne lépp li nga xam ne positif na war nañ ko mën a continuer mais am na ci matuwaay yoo xam ne jël nañ ko yoo xam ne yooyu xëy na mënul kon ne parce que comme tey par exemple ñun Kër Massar bi ñu déggee cas communautaire dañu génne benn kii ne un Massarois un masque tey Kër Massar boo génnee koo gis mu takk masque xam nga parce que xam nañ ne masque bi boo ko takkee soo amee corona bi doo ko jox kii bu takkul masque di wax ak yow du la ko jox ndax yow tu es déjà protégé kon xam nañ ne masque bi baax na ci transmission communautaire bi nga xam ne moo commencé mën na ci régler problème yu bëree bëri loolu tax ñu lancé ko kon donc loolu mën na dañ mais xam nga sénégalais suñu aada joxonte loxo dañ ko tàmm loolu pour nga dindi ko fi dafay jafe buñ ne corona jeex na ba matu suba nga gis nit ñi commencé waat di joxante loxo mais daal am na ci yoo xam ne mën na ñëwaat mais am na ci yoo xam ne moom ay mesures yoo xam ne yooyu moom dafa war a continuer waaw